mayo takki godassam yeggal ay bamba rof ci protège ci bi am xey di football ak entraîneur bu équipe nationale bu football bu Sénégal ci gattal Aliou Cissé mo amé xet mu ñëk l'observateur lamu fa wax yépp yene kay bi mi ngi ko jëlé ci waxtaan yu mu séx ak Medi 1 TV di télévision bu fekk bax ci Maroc fa la waxé mom Aliou Cissé né bu né li ñukoy critiquer metti ko wax na lu amul ndax nit kessé la rawatina ay critique yo xamné ñiko koy def téggu ñuko fenn waye nak mom Aliou Cissé lolé mënu ko jaxassé léral na fa bilan bi jëm ci préparation gaynde yi la Sénégal né mom Aliou Cissé entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal mo ngi soko gis yone wi dembu ci match amical di jonganta xarito bu Sénégal don amal ak Corée du Sud Sénégal moko gagné ñaari bal ci dara Moussa Konaté mo fa duggal ben penalty Papa Aliou Ndiaye di passe ben sour bu Corée du Sud diko défense ba far duggal bal bi ci ay camp mu don 2-0 vox populi na ñu ndam lolé Sénégal am dembu ci kaw Corée du Sud moy ndam li jëk yi Aliou Cissé ak gaay ndem am ci atum 2018 gen ndax yenen match yi ñu fi jotta football yépp ci ay défaite ak match nil ci le muju stade yi ne kay nañu équipe ba ngi soga wane lu gëna dal am xel nak record yene kay melni ko nan ko fiñu nek ni mom wëssine rek ba dem tol wuré wa dem na keng waxi mak dem dañ talé légui mom russi rek journal bi lañu équipe bi alarba ji ci lay yegg ci kaloga ga ci russi fañu wara dal ci ëlëk sa di alxames ñu amal fa seen entraînement bu ñëk stade yene kay jilat kaddu gi xamal ñu ne muy gaynde di officiel yi tay ji ci lañu yegg ci russi nenañu sax ñom ñëpp bu ñuy wacc ci russi yëre olof lañu fay waccé nañu wacc football bi té war ci politique bi soleil national xamal nañu ne projet modification code électoral bi tay ji lañu ko yobbu assemblée nationale waye ñuko sekk mudi pouvoir bi di opposition bi di société civile gi amna ak de gogu am solo guñu de go ci juroom ñaari pogn la Sénégal nañu loi parrainage bi da fay del wat assemblée nationale yokku nañu ci ne kep ku parrainé ñaari nit balu ko upp buñu la jappé kasso nga jëm le quotidien nañu xolar ñi gi ñuy def ci code électoral bi Macky Sall yaglu ko fenn urgence le ko yobbu ci assemblée nationale suba ci alarba ji la fay dem caution bi candidat bi wara joxe mi ngi tollu légui ci fanwéri million candidat bu ci joxe caution fanwéri million do meuna bokku ci présidentielle 2019 yi présidentielle 2019 yo yek Ismaël Amadior Fall ministre de la justice ak nimu ci guéné Karim Wade ci kawé kaddu journal la tribune nañu opposition bi ñaawlu nañu ko ba fa ñaawlu yam mudi wa front patriotique défense république lénañu ministre de la justice des gardes des sceaux wax ji mu wax ci mbiri Karim Wade du waxi kilifa irresponsable fantasy rok tibantay tank gi gaay ci nguur gi nekké mudi mouvance présidentielle ndax terangay bop sa bop di guerre de positionnement anki dina kay néna moy jour jang ci sonal APR ñu seen xam xam match jëm ci walu politique dem sax ba diñu xamal ci journal enquête ne ciow yu sew sewan yoyé buñu ko lijeentiwul buñu démé ba yegg ci wote présidentielle 2019 fi moy li nara gëna jural ay jafé jafé nguur gi fi nek té li ci gëna yémé modi fo déggé je fi manquant ci camp présidentiel bi dégg ci ñu cey tumal kilifa gu mak ci ñom démission bu ministre Mambay Niang enquête ne kay nañu as leuf le rek ci ñaaxo ñaaxo yu gouvernement bu Boun Abdallah Diono di dundu ci jamono juñ ñaan juroom ñetti wër mo dess ñu digënté ak wote présidentielle 2019 yi walfa jir nañu gombangi wuné ci bir APR yene kay bi dem ci sax ba diñu léralal li tax président Macky Sall ragal nit ku bokku ci mom ba nopi di démissioner bu wéso Mambay Niang mi bayyi barki dem ñu diko teyé walfa jir nenañu Youssou Touré ab tak la ci kenn amagul tak bu wër ci kañ lañuy wori waye la cloche nenañu korété grain gi korété la gu nara doy war ci réew mi ndax réew mu mitité waw nit ñi sonalu ñu seen bop ci wajal korété gi jaay kat yit gisunu ku jënd ñoo ngi tok rek di dundé yaakar.